أسير مع الأبرار هنا أسير وزن الميداني هناك أسير مع الأبرار هنا أسير. tey nag maa del si waat ki ma taxawal nii nag kenn du ko laal la mais moo tax muy dimbali laay ñëw tey ci bés sëñ Fallou bi ma da ko laaj bés bi tey lan la ci yëg ak lan la ci gis ak maanaam soxna yi ñuy dugg ko góor yàlla yi am parce que ñëw ci bés bi ngir màggal bés sëñ Fallou bi ma taxawoon nag moom jëriñ laay di la laaj tey bés bi jël nga ci yëg ak ban mbégte nga ci am tey ba tax nga ñëw fi. alhamdulilah rabbil alamin ñëw ci kër sëñ Fallou day jàpp laayande dafa wax ndax ku xamoon na relation bi nga xamante ne sëñ Fallou amoon na ko ak Seydina Issa bi nga xam ne bisam lu ñëpp war a teew ñëpp war a teew ginnaaw ba yàlla dogal na ñun ñoo fi nekk ñoo fi représenté laayandi kon nag représenté bi tamit ci Seyni Thiaw Laay bi nga xamante ne sëñ Fallou mooy sëriñam kon nag te mu yar ñu moo ñu yar ñun groupe Seyni moo ñu yar kon ñëw taxawal ko ci bis bi di loo xamante ne lu ñëpp di rafetlu te bisu alxuraan la bisu jaamu yàlla la kon moo tax ñu daal fee teew. macha allah kontaan naa waa ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk waa Touba Maroc nekk fii ci Maroc dañoo ne maanaam mardi bii di ñëw dañ cee war a màggal bésu Laayeen bi mardi bii di ñëw mu nekk bés boo xamante ne ñu ngi ci doon dégg soxna Awa Dia mu ngi ko doon wax mbokk suñu mbokki jullit ñun ñëpp benn lañ mbokki jullit mbokki taalibe ñoo na fi di ko ñu ko yëgal ñu am ci kontaante loolu wax dëgg yàlla nee na mardi lañ ko bëgg a def maanaam bés boobu mu war a yegg si ñun tamit ay sañ mbokk murid lañ ak sañ mbokk yi ñun ñëpp benn lañ kontaan nañ ci loolu ndax soxna Awa Dia mu ñu ngi ko doon wax waaw ban yëg nga ci am ak lan nga ciy tontu ak lan nga ci war a mën a wax. xanaa di rafetlu rek bis boobu noonu ndax bis boobu mooy bis bi Seydina Limaamu mu woote woon ci boo daayiraay yàlla dogal ñu ñëwaat mu fekk ñu fii tombeek tamit ñu am ci daayira boo xamante ne daayira Laayeen la ñu ne nan màggal jëmm nan jëmmal bis bi voilà léegi nag bis boobu noonu ñu ngi koy defee ci ay salaam ci wetu jardin bi kër Awa Dia rek foofu noonu fa lañ koy defee incha allah suba gi lay commencé ba guddi gi suba gi nag dinañ invité dinañ dajale ci gan yi def bernde julli tisbaar continuer def animation ba takkusaan buñ jullee takkusaan nag ci la ñuy def wàcce kaamil buñ wàccee kaamil ba pare nag incha allah après nag defaat tout zikru la après nag bu timis jotee nag ci la am conférence bu ndaw bu way am boo xamante ne jëwriñ Tijaan yi moom moo koy def ñu koy wax Abdou Ndiaye moom moo ko war a def bu defee loolu ba pare nag après buñ jullee geewe incha allah ci la daayira murid bi di ñëw def seen prestation daayira Tijaan bi ñëwit ñoom it def seen prestation après nag daayira Laayeen bi daal di tëj loolu daal moo nekkoon programme bi comme kii daal mais daal di ci invité jullit ñëpp di ci invité waa Dakhla gépp di ci invité waa Maroc yëpp incha allahu rabbil alamin loolu moo nekkoon annonce bi daal. dëgg la waaw kaddu gi macha allah kontaan nañ ci jëwri ñu ngi lay nuyu di la ziar lu bëree bëri dëgg la macha allah kontaan nañ mais fi ne nii tey jii boo gisee maanaam mbir mi demee noonu mbégte kese la te ñun ñëpp ñoo nekk benn maanaam tey fii ñu taxaw nii Maroc la ñu nekk mais teewul dañ ko fi màggal. parce que àdduna bi foo dem fépp rek ñëpp nga fa mais teewul ñoo bokk asadu wa laa ilaaha asadu Muhammad rasulullah lépp benn la murid beeg tijaan bi Laayeen bi yëpp benn la tey maanaam ban yëg yi nga am kontaan ak looy wax waa Sénégal. li may wax Sénégal mooy bu ñëpp meloon ni ñun nin jàppoo nii fii ci Maroc dina gën a neex ndax fii nii mënoo xàmmee murid bi mënoo xàmmee tijaan bi mënoo xàmmee xaadir bi al mu'minuuna la ngay xam ndax yàlla moo wax ci alquran ne wa'tasimu fi hablillahi jami'an wala tafarraqu yéen jullit ñi dajaloo leen ngeen bokk jàpp ci guumu yàlla bi te bañ a tàqalikoo ñun nag loolu la ñuy dund fii ci Maroc fii nii wax dëgg yàlla tey mi ngi nii tey journée Serigne Fallou la waaye man maa ngi fii teew te di nga fi gis tijaan yi di nga fi ñeneen ak ñeneen kon bu tijaan yi xewlee tamit noonu ngay gisee murid yeeg Laayeen yeeg ñëpp dajaloo doo xàmmee kam ki loolu rek mooy jullit al mu'minuuna ixwa loolu la alxuraan wax gannaaw ba nag faslihu bayna axawaykum kon nag loolu moo waral ñuy jéem a rafetal suñu diggante ñun ak yéen ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax. jërëjëf jërëjëf kontaan nañ déw na gërëm ñu lii Laayeen ni laa taxawaloon ni doon wax ak moom wax dëgg fa yàlla wax na kàddu yu rafet kàddu yoo xamante ne kàddu yu am positif wax dëgg fa yàlla ñun ñi benn la ñu koy rafetlu maa ngi ñëwaat ci kanam nag ànd ak sama caméraman ñii rek la bés sëñ Fallou bi xool sedd na barke Serigne Saliou di la ziar di la laaj bés bi tey ban yëg nga ci am ak ban mbëg ci am tey. waaw soxna Kiné ñu lay fay bu baax a baax te
di la jaajëfal ci liggéeyu rafet bi ngay liggéey di nuyu mbokki taalibe yëpp rek di yëkkati suñu kàddu ci kàddu jëwrin Ousmane Diouf ak jëwrin Babacar waaw di wax ne xanaa bisub sëñ Fallou bi da koo fesal rek waaye que sëñ Touba gi bis bu ñëw rek nii la ko murid yi di àndee di ko fesal te di ci def seen yéene waaw bis bi nag sëñ Fallou moom day fi sëñ Fallou ñëpp waaw ndax sëñ Fallou moom dafa matal lépp ci yoonu murid yi kon bisam bu ñëwee képp kuy murid war nga cee jëf sa kéem lay kàttan waaw ndax sëñ Fallou moom yaakaar naa tey luñ am ci yoonu murid rek moom am na ci wàll waaw di wax di soññaat Baye Fall yi bu baax rek waaw ñu ñëw jàpp ci bis bi te xam ne sëñ Fallou moom maanaam kenn la ci yoonu murid bi waaw ñu ngi woo ñëpp daal góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyuñ kenn waaw di jégaluwaat baax na ci kàddu yi ndax ñun ay dong rek lan bàcc sëñ Tuubaa waaw kër gi nag di ci am mbégte bu baax a baax di ñaan suñu borom gën fee saxal yéene gi fi murid yi yéene suñu borom gën koo yaatal ci doole sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima ñoo ngi ñaan nag bis bi ñu yàgg koo teewee yéen itam ngeen yàgg a teewee bis bi ndax seen liggéey rafet na lool ak sëñ Tuubaa waaw di ñaan ci doole sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima daal lépp lu waaye jëf ci bis bi yàlla la sëñ Fallu fayal boppam ci doole sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima ñu jégaluwaat baax ci kàddu yu baax a baax jërëjëf soxna Kine jërëjëf jëwriñ lañ taxawaloon moom mooy jëwriñu café gi tuwaar fakala macha allah di ko teg ci yoon waa nag maa ngi ñëwaat ci kanam tuuti maa ngi ñëwaat ànd ak sama caméraman ndax jëwriñ ak soxna yi nga xam ne ñu ngi ci biir nekk yor wàllu berne yi il faut ñu wax leen ñu yëg ci bés sëñ Fallu bi tey loolu day am solo